man maay chargé ak yelleefu xale yi ci programme bi nga xam ne dañuy accompagner communauté bi pour ñu gën a taxaw di xeex ak yelleefu xale yi ñu gën leen aar ci conditions yu mucc ayib au niveau de la communauté. may wax rek lan moo tax ñuy accompagner le C.S.P benn cadre bi nga xam ne la mooy lëkkale acteurs yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Pikine di yëngu ci wàllu àq ak yelleefu xale yi donc cadre boobu soxla nañu tey ñii leen di renforcer di leen dooleel. On parle souvent des acteurs de première ligne, à savoir les bàjjenu gox, les leaders communautaires. Donc ñoom amuñu yenn formation yi nekkuñu ay spécialistes de la protection. Souvent dañuy soxla tamit ñiy renforcer seen capacité di leen dooleel di leen gën a xamal lan mooy àq ak yelleefu xale yi pour que ñoom au niveau communautaire ñi gën a mën a jouer seen rôle pleinement. Donc li ñuy xaar ci acteurs yi mooy képp koo xamante ni tey jii formé nañ la nga mën a am capacité def signalement, mais aussi doo signaler n'importe où wala n'importe comment. Di nga xam ni man bu ma jànkoonteel cas bi xale boo xamante ni xëy na dañ ko violé wala négligence la wala leneen ak leneen dinaa mën a xam ci ban structure laay dem wala ci kan laay dem pour cas boobu ñu mun ko jël en charge si nu mu gën a gaawee. Donc loolu nañuy xaar si acteurs yi mu nekk accompagnement boo xamante ni dañ koy def ci ñoom di ko def si C.S.P bi vraiment pour jàppale leen ñu mën a am ay jumtukaay yoo xamante ni yu mucc ayib pour ñu mën a taxaw xale yi. Activités yu bëri yu ñuy def bu dee am na activité yoo xam dañ koy def ak parents yi donc di leen former ci wàllu protection de l'enfant lan mooy àq ak yelleefu xale, mais aussi xale yi ci seen bopp dañ leen organiser wu nekk ci benn cadre ñu koy wax club d'enfants. Donc ñooñu aussi dañ leen di former di leen accompagner ñoom ñuy mën a def li ñuy wax autoprotection de l'enfant, ñuy mën a xeexal seen bopp seen àq ak seen yelleef. Beneen bi mooy comité de quartier bi nga xamante ni moom lañ taxawal muy comité de quartier pour la protection de l'enfant au niveau de warkhaTV. Donc ñooñu aussi dañ leen di accompagner durant toute l'année pour ñoom ñuy mën a def ay activités au niveau communautaire, soit des activités de prévention, de promotion, mais aussi suñ leen signaler ay cas ñu mën a ko jël en charge wala ñu référencer ko au niveau des autres structures.